waa kay seen mbokk la Seydina Nuux borom gaal gi borom ko fendi faatu naa fan yi moom gars yi sonal nañ ma ci ay appel waaye waxoon naa leen ne depuis le 27 décembre dama nekkoon kokki depuis ziar ba moo tax sangatu raxas yaram yi du ci bëri daa jeexoon incha allah ñu ngi ci defaraat yeneen beneen kii pour ñu koy teew bu defee ñi fi commandé woon garabu bayre yi tamit mi ngi pare defar nañ ko ba noppi incha allah parce que sangatu raxas yaram yi yee rek moo ci desoon gis nga garab bi mooy ànd ak 27 garab yi te moom la ñuy bëgg a ñëw pour defaraat ko nii bi nga xam ne pour téeméeri paftan yi la pour luy tojtal wàllu liggéey ak wàllu ay korte xeet yooyu moo nekk ni gis nga mi barki démb lañ ko liyoon daanaka fi mu toll nii mu tuwaarka la xaw naa am sa xet ndax dañ ko xooja ak aay yi mu àndal moo tax xam naa léegi nag ñu ngi ñëw pour ñu ngi bëgg a ñëw ñu ko defar ko nii maanaam mbokku taalib yu bëree bëri bu ngeen doon suivre ci sama compte TikTok bi avant mi am problème moom ngeen doon gis témoignage yi ci nit ñi def ñu bëree bëri faju nañ ci faj nag lu ma koy waxee rek kàttanu suñu borom moo koy motali ñun ay jaam yàlla lañ li ñu xam rek la ñuy def li ci des ñu bàyyi ko def suñu borom. ñu bàyyi xel li tamit ne gars yi dañuy woote léeg-léeg duñ ñu jot liggéey bi daa métti. ci suba ba léegi maa ngi koy wax sànq rek ne 15 heures la ñu doog a ndékki nekk ci liggéey ba heure bi waxtu bee lépp loo xam ne aayaati taxsin la ci lay raxas yaramu doomu aadama wala muy dindi njabar di tojtal lépp lu bokkut ci yaram mu ko dindi aay yëpp ak aayatu shifa ñi ngi ci biir fii ñu secret boo xam ne mag ñi dañ ko daan liggéey muy doon yoon wu mag ñi balañ la ko daan defaral bu dee yoroo dara da nga leen sàkkatal seen kër de wala nga roñal leen ngooñ wala nga indi leen nag wala nga xool daal moom loo leen liggéeyal ba nga xam ne seen xol sedd na ñu soog la cee jox na demal nga jëfandikoo ko waaw moom lépp lu mu fekk ci doomu aadama boo ko jëfandikoo yi daanaka mën nañ am nga garanti waaw léegi nag ñu pare comme niñ ko daan defee rek nga butéel yaa ngi ni agsi na léegi danañ fexe ba danañ ci defar lu tolloo comme niñ ko daan defee 200 bouteilles parce que bu ngeen gisee bouteilles yi ñu ci doon defar yëpp parce que da doon mat daanaka 500 mais daanaka du taxaw ndax li nga ci defar yëpp nit ñi tubaarkàlla sëñ Xaadim mi livré day yóbbu ba te du tax sax mu mat wax dëgg yàlla parce que nit ñi seen jàngoro yi daa bëri ba kenn mu leen satisfaire léegi nag ñi nga xamante ne xëy na dañoo yàgg faju te gis ñu résultat tamit am na ñoo xam ne yàlla moo nëmmul seen aajo faju wax dëgg yàlla ñooñu kenn mënut ci ñoom dara waaw nga kii paftan bi moo nekk nii moom lañu bëgg a ñëw mélanger ko ak aaya yi ñu àndal macha allah moom it danañ ci defar ay bitel moom nag moom xam naa ku koy sangoo moom waaw nga ñeme xet daa mel ne xaw naa soppeeku lool sax tubaarkàlla waaye noonu la baaxee waaw man defar naa paftan boo xam ne bi ma koy sangoo daa mel ne dafa xaw a fuur ba xuur xeeñ xun waaye man boobu laa ci gën a sawar a sangu incha allah kon mi ngi noonu garabu bayre yi danañ ñëw léegi àmbale ko ci kàttanu yàlla comme ni yëpp ay commande jàmbor la suñ Xaadim am na ñu ci livré yaakaar naa ci suba 10 personnes jël na ci suba gi res danañ ko complété incha allah defar ko ci kàttanu yàlla ñu ngi jégalu baax a baax képp ku ñu woo jotuñu rek nga comprendre xam ne liggéey bi la asalaamaaleykum wa rahmatullah